asalaamaaleykum mbokk yi jërëjëf di amaat mbégte mu rëy ci teew fii ngir àggali ak yéen waxtaan yu am solo yooyu nga xam ne ñu ngi koy waxtaan te ñu koy tibbee ci kàddug yàlla di gërëmaat yàlla sunu borom di ko sant bu baax a baax ci wér bi mu ñu may buntu bi mu ñu ubbil ba ñu man di def waxtaan yu mel nii di gërëm sanguk sang yi Seydina Isa moom mi ñu musal ci sunuy bàkkaar ba jagleel ñu nguuruk yàlla jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy teewlu di ñaan rek kàddu gi di barkeel saa su ne ci seeni nopp niñ koy waxee yàlla may ñu ñun ñëpp ay nopp yuy dégg ndaxte loolu dafa am solo kon ci waxtaan bu mujj bi mbokk yi maa ngi taxawoon ci buntu bi nga xam ni téere bu sell bi nee na moom la Seydina Isa ubbi ngir nit mën a sell ci ay bàkkaaram tey nag dama bëggoon taxawaat ci leneen loo xam ni day firndeel ni Seydina Isa Yeesu Krista du moromu gaay yi munoo ko tënkale ak kàngam yooyu nga xam ni liggéeyal nañu yàlla seen kemtal kàttan waaye nag dafa am foo xam ni munuñu leen fa tënkale ak borom bi Seydina Isa téere bu sell bi daf ñuy wax ni Seydina Isa mooy ki ubbi buntu ngir nit mën a sell ci ay bàkkaaram kon dañuy gis ni sell ci say bàkkaar dafa am solo ba yàlla yabal ci àddina kàddoom dafa am solo ba yàlla yabal ci àddina jenn doom ji mu am ngir nit mën a gis buntu bi muy jaar ba sell parce que tant que buntu boobu amul fekk buntu boobu ubbeekuwul nit mu ngi tënku ci ay bàkkaaram te fekk mu ngi tënku ci ay bàkkaaram bu deewee bu la ci kenn nax safara la jëm directement ndaxte bu deewee yóbbaale ay bàkkaaram munul teer ci kanamuk yàlla munul teer ci teewaayuk yàlla lay tax ngay teer ci kanamuk yàlla ci teewaayuk yàlla mooy nga agsi ak sellaay boo agsiwul ak sellaay amul ñaan amul sarax amul dem fi amul dugg fële képp ku dee ci say bàkkaar sa jëmukaay mooy safara si nga xam ne du sa fay ba faw loolu mooy li am kon yàlla ci yërmandeem moo tax mu ubbil ñu buntu boo xam ni dañuy génn ci sunuy bàkkaar ndaxte bàkkaar moo tax doomu aadama di dee bu bàkkaar amutoon dee du am yonent yu mag yooyu nga xam ni yépp yàlla yabal na leen ñu wax ak bani aadama jaarale ko ci bani Israël ndaxte foofu la ñu wàccee ñoom ñépp yonent yooyu yëpp tey ñu ngi tëdd ci seeni bàmmeel ni ñu koy waxee di xaar bésu pénc ngir ñu mën a jóg la leen téye ci bàmmeel ba mooy dee la may doole dee ngir mu man leen fa téye mooy bàkkaar kon bàkkaar mën nañoo jàpp ni buum la bu nekk ci loxoy dee buum boobu di bàkkaar moom la dee di téye doomu aadama ba denc ko ci biir bàmmeel waaye bu ñu fàtte ni dee moom ci boppam ngànnaay la ci loxoy seytaane kon yàlla ngir mu génnee ñu ci loxoy seytaani dafa war a daan dee te ngir mu daan dee dafa war a dindi buum boobu nga xam ni wala ngànnaay boobu nga xam ni moom la dee yor muy bàkkaar ndaxte bu bàkkaar deñee dee amatul lu mu téyee doomu aadama te dee bu amatul lu mu téyee doomu aadama amatul benn njëriñ looloo tax Yeesu Krista ñëw andi la nga xam ni mooy caabi bi jox doomu aadama mu mën a génn ci bàkkaar boobu nga xam ne ci la nekk caabi boobu nag mbokk yi mooy deret bi nga xam ni moom la tuur ci banta bi kon beneen wuute mu ngi noonu diggante sanguk sang yi Seydina Isa Yeesu Krista ak yeneen yonent yi mooy ni ñoom dee nañu dee téye na leen ci bàmmeel ndaxte seen buumu bàkkaar la leen yeewee Yeesu dee na dee munu ko woon téye ci bàmmeel ndaxte amul buum ko téye ndaxte amul benn bàkkaar bu nekk ci moom kàddug yàlla dafa sell li sàkk àddina ak asamaan ak suuf dafa sell kon amu ci lenn loo xam ne mën na doon bàkkaar amu ci lenn loo xam ne mën na doon tilim
kon ñii ay bàkkaarkat lañu woon dee nañu dee téye leen ci seen bàmmeel ndax seeni bàkkaar kii mooy kàddug yàlla gu sell gi dee na ngir doomu aadama waaye génn na ci bàmmeelam ndaxte dee amul woon lenn lu mu ko téye ndaxte ci moom lépp sell la ci moom lépp sellaay kese la kon mbokk yi nañ ci xalaat bu baax nañ ci xalaat bu baax Yeesu Krista mu ngi dund Yeesu Krista mu ngi dund Yeesu Krista mu ngi dund te kenn ku nekk nag munul joxe lu dul li mu am Yeesu de dund la am te képp ku ñëw ci moom mu jox la dund ña ca des dee la ñu am képp ku leen topp it ñu jox la dee ba nga xam ni moom la ñu am rek kon boo bëggee dund ñëwal ci kii dund dinaa ci dellu si wat ci waxtaan yi nga xam ne ci la ñuy def ngir wax dëgg fa yàlla mën ñoo baaxe ba ñu tànn dund gi te bàyyi dee gi te dund gi mooy Seydina Isa Yeesu Krista kon na leen yàlla barkeel kàddu gi jërëjëf ba beneen yoon